asalaamaaleykum mbokk internet yi nga xam ne ñu ngi siiwul fi nga xamante ne mooy Mak TV ne tey ñu ngi fi nga xamante ne mooy marché Ndiarème mais xale bu góor bi nga xamante ne dañoo jël bakkanam muy Mamadou Lamine Gueye ñu ngi toog ak ki nga xamante ne mooy magam bu jigéen ñu am ak moom sekk moom te ay waxtaan maa ngi lay nuyu. maa ngi leen di fay maa ngi leen di fay di leen sant di leen gërëm. tur bi waaw tur bi man Khady Gueye laa tudd. Khady Gueye waaw. tey nga jëkki toog ñu ne fan lañ sa rakk Mamadou Lamine Gueye ba mu ma waaw mu ko defee noonu man mënuma leen a wax ni lii la jote ak kii wala lii la jote ak kaa ak lu ñu doon werante mënuma cee wax leen wax dëgg yàlla ndax fekkewu ma man daal suñu benn waay moo ñëw woo si ma ni ma sa rakk bi moo doon xeex fee gaañ nañ ko ma ñëw fekk ko mu tëdd fekk ci sama yaay bi nga xam ne moom la ñu nekkal ci kër gi mu tiim ko waaye man ba ma ñëwee fekk sama rakk tëddit xam naa ni ñàkk naa waaye ba tey sama xel nekkul sax di enquête ba xam li ñu jotee ba tey laajuma kenn lan la sama rakk jotee ak ki mu doon jàppanteel mënuma leen cee wax dara wax dëgg yàlla waaw ndax boobu ba tey damaa jaxasoo xam ma fu ma nekk tey laay doog a xaw a rétablir nii tey am lu may expliquer kenn waaw loolu rek laa ci xam li ngay jàpp ne ñoom dañoo yàgg am problème seen biir bu yàgg wala jotewuñu dara bu ñu jotee dara xanaa koy sur le sang la doon ñu jote ko defante foofu waaye mënuma leen cee wax leen wax dëgg yàlla ci jote bi xam lu mu jote moom lan moo nekkoon liggéeyam da daan aw uude la daan defar ay dàll waaw ki mu jotee kooku tamit mbokk udem la wala du mbokk uudeem kooku nee nañ apprenti tailleur la même xale bi jour boobu nee nañ patron xëy siwul waaw patron xëy siwul léegi ana xale bu góor bi def loolu moom dañ koo jàpp wala góor bi def loolu nee nañ jàpp nañ ko jour boobu côté Fass Mbao lañ ko jàpp di cëtu booba lu tax demoon dem police booba léegi pour ngeen dem xool tamit jàpp ñu waaw am nañu demoon am nañu ma fa taxawaloon samay mbokk ñoo dem mais man sama yaalu bopp demuma am na wax Mamadou Lamine Gueye am na jabar wala amul jabar am na jabar ba am ñetti doom yu góor ak benn bu jigéen benn gaa ngi taxaw waaw tur na ko waaw daal laa xam ne loolu laa ci am ci lu ma dem mën a expliqué daal seen nekkin seen diggante ak moom noonu la nekkee woon jàmm ak salaam rek nag jàmm ak salaam di daw guddeeg bëccëg lu mu am jox njabootam laa xam ci moom déggal ma nag bay bëgg a dee moom ak moom benn problème kër gi amu fekk kenn benn problème wax dëgg yàlla waaw loolu dong laa xam ci moom waaw ñu ngi lay jaajëfal waaw kay jërëjëf maa ngi lay nuyu maa ngi lay fay sama doom. de la tribunal la. Lobe Gueye. Lobe Gueye. waaw tey ñu gis ne Mamadou Lamine Gueye. ñàkk na bakkanam. ci ban anam la ñàkkee bakkanam. anam bi mu ñàkkee bakkanam dañu liñ ci am mooy Lamine jam nañ ko. loolu rek laa ci am. waaye Lamine. amul ba mu juddoo ba nëgëni. du déem gi tey moo tax ñu koy wax moom wóor na ñëpp boo ko laajoon tey. Lamine amul histoire amul xuloo amul xeex. jotawut ak kenn dara ñun jàmm rek lañ ko xam leen ak ree ñu bari sax dañ dafa wérul ndax noppeem ak kiyam réewul jàmbaar la mu yor ay doomam yor jabaram man muy sama doom maa ngi ma mën a ci kër gi ba mu juddoo ba nëgëni musuma gis fu mu amee histoire wóor na suñu koñ bi yëpp xale bi ko gaañ nag man xawma ko waaye nee nañ xale bi ci moom la doon toog di ko wax Lamine may ma fukki dërëm ma jënd café may ma ñaar fukk ma jënd beñe li ma dégg nag man li ma ci xam bariwul parce que dafa am loo xamante ni bu la dalee yow dootoo tari ci dara li ma dégg daal nee nañ daal moom xëkkante naa xale bi ñu àtte xale bi ndax xale bi da ko doon balak ba mu mer ci li ma dégg ndax man fekkewu ma ko nee nañ bi ñu yóbboo xale bi daal di koy wax moom Lamine na toog moom bi mu toogee ñëw na ci kër gi ay 11h nangam daal di ñëw ci kër gi ba tooñanteeg sama goro bi ba kooku ni ko lu bees mu ni ko yow yaa bees loolu la koy wax mu sama goro mu daal di dem fi mu demee nag fi la sama goro bi ni ma yaay ma ne mu ni ma Lamine du gaañ nañ ko ca marché ba nee nañ dañ koo jam ci benn xale ñi ko fekke nag man xawma ko waaye nee nañ xale bi dafa ñëw da ko ni maa ngi dem ñëw rey sa ndey moom xam nga noppi dafa xaw a naqari xam naa déggul loolu nee nañ fi mu toogee di liggéey nag fale xale bi ñëwee rek daal di koy bojj affaire bi ci fii man ñëw naa ba tiim ko waaw si suba yére bi mu soloon ma nga ne dafa xat ñetti yére la tegle mais yëpp bënnandoo kon kooku dafa jëloon intention rey ko waaye moom xeexut moo tax biñ ne dafa xeex man leen Lamine xeexul Lamine musta xeex Lamine musta xuloo xëy na tey yàlla moo ko soxlaa ko nii jaarale ko fii yàlla la metti na naqari nañu lool waaye nag ñu xam ne yàlla mooy dogal ci jàmm moom Lamine foogoon naa ne bu ko yàlla jël neen la koy jëlee waaye du ko jël mukk ci lii ndax amut ak kenn xaar ma yàlla xale bi kay moo amal soxla rey ko rek rey na ko xëy na loolu moo nekkoon ci xelam saytaane dikk na rey na ko waaye moom xam ñu moom benn histoire ana xale bi mu ngi si loxo yoon wala xale bi nee nañ mi ngi police man xawma xale bi gisuma ko bàyyi na ko ak ñeenti doom ak jabaram ndeysaan metti lool nag mu metti lool moom am na ñeent fukki at
man xawma xale bi waaye xale bi nee nañ am na ñaar fukki at kon xam nga kon kooku xale la bu ko nar a rey rek waaye mënulu ko dara daf ko bett rek jam ko loolu rek laa ci xam man maa ko yar musuma gis mu mer wala mu am histoire te loolu ñëpp seedal na ko te ñëpp loolu lañ xam ci moom dépp muy xale ba nëgëni amul benn problème waaye yàlla nag mooy dogal ci jaam bi lu ko neex lii la yàlla dogal ci moom ñoo ngi koy muñ tey bàyyi xale bi ak yàlla moom jaam moo xam lu ko neex jaamam moom lay def waaw lii rek la moom benn problème kay jërëjëf jox na la cëru mag fu mu nekkal ci marché bi ngay wéy juróom jox na la cëru wéy juróom fu mu nekkal ci marché bi ngay nijaayam jox na la cëru nijaay fu mu nekkal ci marché bi ngay moroomam ànd naa ak yow àndub moroom àndub nawle àndub góor fa doo ko yeb waaye du la yeb marché bii de boo fi duggoon Lamine Gueye amuloon nit ñaar fukki dërëm mën naa ko wax yéen a ngi toog mën ngeen a seere yàlla bi mu ne daa am fu ko yàlla di jaaral ñii dañuy sikk génn àdduna ñii dañuy ngat génn àdduna ñii dañuy accident génn àdduna